sëñ bi na nga def. ñu sant yàlla. yaa ngi si jàmm bu baax. yow yaa nekk si magasin bii nii di tuur ndox bi nii ndoxu bouché bi. waaw noonu la de noonu la dafa fi commencé di ñëw. depuis démb. waaw démb la fay patente normal. démb rek laa fay patente. damaa lu tax canalisation bi lan moo ko indi fii ba muy jékki-jékki di bal daf ko yàgg def wala lan. waaw canal bi moom fii la mos a nekk plan bi moom fii lañ ko mos a fekk. waaw mën nañ ne canal bi moom place bi moom mën nañ canal bi moom marché bi mën nañ ne presque fépp yëpp noonu nii la mel. ñu ci bari ay canal yu bari la. sa magasin rek la am si biir benn régal bu mag nii comme nii. comme bii nii. waaw bii laa ci kii nag. sa bos rek moo ko am. waaw maire bi est-ce que gis na ko. maire bi je pense gis na ko kay parce que ñoom ñëw nañ fi démb rek. dañ nañ fi ñëw démb. am na ñu fi ñëw ku fi ñëw démb gis ko xaw ma ci maire bi la rek am déet nag. ñoom gis na lan lañ la proposé comme solution. kooku moom kew ma nag nee nañ ko def waxuma dara ne gis na ko rek film ne moo ngi ñëwaat. loolu rek lañ la wax. kooku daal loo ma wax mais xaw ma ko nag. est-ce que lii yaa ngi siy mën a jaay normal yaa ngi siy mën a jaay. koy jaayee waxuma la man kay mais suñuy dëkkandoo sax mënuñoo jaay. bi nii ak xet bi. waaw waxuma la jaay kay suñuy dëkkandoo sax mënuñoo jaay waxuma la man. waaw parce que ndox mi kan mooy jéggi ci ndox yi. sotteekoo de bëri sotteekoo ne kenn mënu fee jéggi. donc message ngay lancé waat maire bi mu mun laa dégg. mu dimbale ñu bu baax a baax ñëw jàppale ñu lii ñu dindi ko. fexe ñëw laasal ñu lii. comme ñun duñu tardé patente lu war yëpp ñoo ngi koy def ñëw jàppale ñu ci yàlla tax dindi kii ñu dégager kii bi. waaw fosse bi pour mu bañ a ndox mi daal. waaw mais wax dëgg moo ngi kii bu baax. waaw mu dindi ndox mi daal ñu mën a liggéey. mais gënoon na fi am doole nii quoi. non lii moom gënoon ëppoon na ni ndox doole mais aussi lii moom mën nañ ne aussi tam li ma deuxième fois première fois mu def ko bu ndox mi bari woon rek bu tawoon ni ba ndox mi bari ci la doon yomba kii mais bu ndox mi arrêté mu arrêté. waaw mais comme gën gi muy gën ni taw bi. bu muy taw ba léegi mi ngi koy doog a def. waaw mu muy taw ba léegi moom ñoo ngi koy doog gis mu def nii nga xamante ne ndox mi doog gën. je pense que nag dafa am problème bu war mais gaa yaa ngi ci boobu ba léegi nag. tiwo bi est-ce que tiwo yi si yoon bi amul problème sax. je pense que loolu lay mën ne parce que bii mësul def nii. ba jotul yàq sa benn matériel sa benn marchandise bi. mais am na lu mu ci kii nag bëccëg bi moo tax moo ñu gën a dimbale nag bu doon guddi moom mën na yóbbul yàq lu bëree bëri. waaw mais ak dëgg alhamdulilah o hay tibiri 15 nen addo aɗa tibiri kolos no woodi tibiri kasre no woodi kadi fof no woodi mballe min tampi aslem toujours ko ni ayi hoore koñto kadi ko même chose est ce que maire omo golli normal maire gollani taw gonga jiɗɗon min komin haali gollani ɗo e pat ana yoɓat patente e fof forne joni min gayni ayi birkaji amen ne ɗon gudda birkaji ɗi guddama ha tiiɗi ɓe garata hannde ɓe mbiya patante emin jooɗi ɗo fodde wonde 9 mois min liggay guilay mais joni xam nga corona nan ɗo yimɓe o tampi est ce que ko lawol yimɓe yoɓat ko yimɓe yoɓat patente fota wonde holko woni fota wonde immoto koye état immoto koye amen ko yoɓate ko fof koye miskineɓe Allah immoto milliard uji tottama ɗo ene wayno leydi kalis nan ɗo ene wayno leydi mais noon yimɓe tampi minen ɗo asle minen ɗo en marché o no woodi délégué de marché ne wonno ɗo joni min natti yiide délégué marché ɗo goto fof ko délégué poste mum ko heddi ko hamin ɗo en minen miskineɓe Allah ɓe hamin lefto min loro ko ɗum tan woni ɗo en kadi minen kadi min tampi hande min tampi janggo chaque hitande ko dayni chaque so tooɓo ari kadi ko dayni liggey ala miskineɓe Allah nene maaya ko adda ɗo ene Sénégal e kalisaji ɗe mooli Allah mais ko hettuɓe ɓe tan ñamata miskineɓe Allah ɓe maaya so patante ari wiye yo ngar jooɓe juuti ngare jooɓe patante ngare jooɓe ɗum ɗo minen ko ɗum tan wonani min ɗo hen ko heddi ko Allah andi ko tan yoni salli ala Mouhamadou jarama